waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi laaj wàllu assurance. waaw assurance day bu dee ci attey lislaam ca cosaan la moom day xaraam ndax daa bokk ci jëflante yi nga xam ne wóorut. jëflante yi nga xam ne wóorut fii ci Sénégal nga xam ne boo assuré dara lañ la wax ne la bu ca xewee tamit kenn du la jox dara da ngay nekk di sonn ñaan la wutal kayit nii nangam ba nga sonn rek bàyyi. kon assurance moom yoon insha allah li cosaanu sariya mooy jëflante ba duñ ko nangu. bu fekkee nag dafa nekk ngant nga xam ne dañ koy laaj nga xam ne mënoo koo ñàkk def ni ki réew mi ñoo ko tëral mais am na ay loi yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa war a di assurer say marchandise assurer sa oto assurer nangam oto sax moom boo dewee te yoru assurance ñu jàpp la moom su boobaa nag kon suba loolu moom day soppi ko rek darura mooy lu mënta ñàkk insha allah nga ne xëy na xam nga ne dañ koy tere waaye mënta ñàkk mënoo koo ñàkk def boo ko defut am jafe-jafe nga def ko ngir loola rek wallahu taala a'lamu sawaba. ndax assurance moom mooy dañ naan la weeru jot nga dagg nangam dagg 3000 léegi oto bi bu amoon jafe-jafe bu benn waaye jógoon fee mbëkk la mu yàqu waa ji moo koy defar ki la doon assuré léegi mën naa am yow benn 3000 nga joxe gon laataa weer wi jeex am ku la mbëkk ñu war caa defar lu mat 500000 kon nga yow 3000 nga joxe woon te waa ji mi ngi lay defaree 500000 xam nga kon wax dëgg yàlla yaa ngi lekk alalam ci loo xam ne kenn xamul fu mu tegu. naka noonu mën ngaa yor ab oto tamit dawal ko ba oto bu màggat ba jeex takk at mu jot wala weeru jot nga dagg 5000 wala 3000 te moo waa ji defaru ca dara léegi alal jooju fu mu dem daa naaw rek